saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye murit bi ngalla xeerawlul maa ngi lay waxati ku tax nga yéemaat Sëriñ Tuuba ak ñoñam ñaati murit bi ngalla xerawlul maa ngi lay waxati ku tax nga yéemaat Sëriñ Tuuba ak ñoñam ñaati du man di tey ci wax leen gaayi Bamba ya ndax ñooñaama doy ñooy samay royteef fi tuubaate xam seeni jaar-jaar te koy xamlee di yoon wi ma saf def naa ko aw sas fi Tuuba man Basiirooti yàlla ma def géwélub Seex Bamba ak ña ko dar may xool ko cay dalu sas tey bay ma kañ kooti way naa fi Seex Bamba ak doomam ya tey ma mébét ne cas ca seex sax ku baaxoon way ko ngeen xamati te jooja waay sax deful kuñ réere naa ku mu doon turam wasiiw na fi dunyaa dun ko deeyaate ak bokk xam na ko lislaam xam ko yoon wi itam xam nañ sëriñ Daaru ngir pastéef ca fam féete jàmbaar la as gor la tey muslim jullit bu dëggal Daarul Asan Njaay murit saadix la maa waxati yàllaa ko tànnal mu bëggug baax te bokk fu baax newoon fi cig baax ba dem cig baax dëggal maati rafet na jikko te tànnub juddu bokk fu rëy feeñul ci askan wu ñuy musloo ka xeebaate njaree di maamam satub maam Demba Njaay njare la kañ xam ci ak baax ak kiimaan yu jombaate maamam ya diine ngorey seen bàkku néegi cosaan lu jiitu Seex Bamba feeñ lislaam lañuy noote ñoo toqi Daarul Asan nampal ko meenu ngërëm bam ne jalañ lañ ko sóob seen yoon wu baax waati baayam bu baax ba turam waay Seex Muhammadu Njaay ñu naa ko Moor Faati Saar laaj leen njaboot gaati ndeyam jayit ndey yonnen moom la bokkalu tur lu yàlla nam sunu jataay bi tey képp kuy taalib sëñ Darou Assane Ndiaye yaa ngi ci biir ñu nekk Sénégal sëñ Xaadim Ndiaye yaa ngi nekk sëñ Modou Ndiaye ñi nga nekk Italie ñu ngi nii sëñ maam Cheikh Ibrahima mi ak sëñ Alaaji Daba mi ak sëñ Mbacke Ndiaye mi nekk Espagne ak sëñ Mademba Kanté mi ak sëñ Talla Diop mi nekk Espagne man mi ma nekk France sëñ Abdou Ndiaye mi nekk Angleterre maanaam ñi sunu gannaaw ñëpp ci seen digal leen ñëw tey ji di la siyaare waaw di la siyaare si tey ji seen digal ñoom ñëpp nga xam ne ñoom ñëpp ci àndandoo nga xam ne ñëpp daal teew nañ sa kanam tey jii bu ñëw seen i xel seen i xol teew na fi nga xam ne noo leen fi teewal bu ko defee maanaam jëwriñ ñi danañ jottali kàddu yi loolu rek laa doon wax présentation bu laa ci doon def. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu sëñ Cheikh Abdou Khadir Ndiaye ñoo ngi lay nuyu noo ngi lay siyaar ci turu mboolem confédération yi nekk ci diaspora bi yëpp rek bàyyiwuñu kenn foofu waaye mën a nekk rek te aju ci kër sëñ Darou Assane ñi ngi yëkkati sunu kaddu ci seen kaddu di ñëwoon fii tey ci barab bi di la siyaare si di la nemmeeku si di la jotli it seenub nuyoo ñoom itam ak seenub siyaar te di la xamal ne wenn waxtu seen xel jógul ci yow ñi ngi lay ñaanal nga yàgg fi lool te ànd ak wér te nu ànd ak yow ci liggéey bi ngay liggéey sëñ Darou Assane kon kàddu yi xam naa du mën a gudd lool ndax dañoo jot ndigal rek waaye Baye Talla mi nga xam ne noo ànd te toftal no ci gannaawam nga xam ne njiit lu ne rek dañuy wut koo xam ne day topp ca gannaawam ngir léeg-léeg ngànt du ñàkk xëy na ñoom it ngir bëgg noo dimbali bëgg noo jàppale mooy tax day jël tuut tànk yi di leen teg ci kanam di leen wan yoon wi ndax ñoom ñoonu njëkk a jóg te it fa ñuy teg seen tànk xam nañ ko ba tax na kon tuut tànk yi ñuy jiital it dañ leen bëgg a wan rek yoon wi ba bu ngànt amee tuut tànk yooyu mën a jóg doxe yónneen yooyee loolu daal moo doon suñ jëmb ji feeñ tey xëy na yegguñu ci lool ci maanaam toog di wax ci sa kanam
ndax xam naa mën nañ ne tey la jëkk waaye loolu lépp it nag wàññi bu ne ci benn lay tàmbalee te it léeg-léeg day am jamono yooyu xëy na itam Baye Talla mi moo fi ne noonu dañuy nekk ci àll ba léeg-léeg kon su ko defee kaddu yi ñu bëgg a wax daal mooy kaddu nuyoo la woon ak siyaar bi ci turu diaspora gépp di la ñaanal it comme niñ ko waxee sànq nga yàgg fi loolu te ànd ak wér ak mboolem taalibe yëpp ci sunu tur nag muy Mademba Kanté xëy na am na ñoo xam ne danañ dégg tur wi te duñ ma xàmmee waaye kon mooy Mademba Kanté mi nga xam ne Baye Talla Diop mii ñu jox maanaam jëwriñ ci diaspora bi ak ñi mu àndal ñu toftal ñu ci gannaawam ngir mu teeta ñu wan yoon wi ba bu nekkee fii ci Sénégal diaspora bi fuñ fa wootee te mën fa teew ñu teewal ko fa ndax loolu mooy tax liggéey bi gën a yaatu waaw ndax bu fekkee jenn jëm la rek du mën a matale xëy na fépp waaye nag bu fekkee day benn di ñaar bu kii nekkee fii kee nekk fekk lépp ci benn liggéey bi la kon xam naa loolu itam mooy kaddu yi xam naa su jubee nag ñu sant ko yàlla suñu borom moom la soob bu dëngeet nag ci jëmm ji di wax ak yéen la te matadik doomu aadama tun ñun ñi di wax ak yéen nag dañ cee raw xam naa kaddu yi nuyoo la woon ak siyaar ak ñëw bi itam dikku siyaar la woon ak it loo xam ne dañ ko ëndaale woon mu nekk ci yoon xëy na ak séegul muy daaba joojee nga xam ne doon nga ko sàkku ci jamono yële ci gannaaw te yàlla dogal muy door a yemb ba mi ngi ci yoon wi di ñëw xam naa ay minutes yu néew incha allah dana agsi ñu ne woon nag bu ñëwee nañ la ko jébbal di jéggalu bu baax a baax ndax yéex a yegsi gi ndax liggéeyu diaspora ngir mu agsi Sénégal day xaw a jël ab temps waaye xëy na bu doon dañ ko amoon ci biir Sénégal wala ñu amoon ko ci biir Afrique xëy na jombul balay nawet ba agsi fii dana yemb waaye nag lépp it bokki taalibe dañ doon xool la gën rek ndax képp koo xam ne moom sëñ Darou Assane Ka moom lañ lay defal mooy la gën rek waaye duñ la bëgg a defal lu baax waaye la gën lañ lay bëgg a defal loola it moo waraloon yeexaayu daaba ñu am ko waaye nag yàlla dogal na it am nañ ko ba kon mi ngi ci yoon ñëw xam naa kon jébbale si li ñuy wax caabi ji rek moo ñu taxoon a jóg ak di sàkku ñaan ak di la ñaanal yàlla yàggal la fi loolu te wéral la loolu daal mooy kàddu yi nga xam ne dañ ne woon nañ ñëw sànni ko fi rek waaw di nag muy siyaar bi nga xam ne itam moom la caabi yi di àndal waaw. incha allah. saa yu waay yu wax may dégg. saa yu doon wax may dégg lépp jàpp naa lépp. li mu doon dund it wax nañ ma ko. li mu doon dund wax nañ ma ko fas yéene teg sama tànk li mu doon dundee. ci la suñu dund ba kenn fekk yi. incha allah incha allah. du ma leen yàqal dara. incha allah. du ma leen yàqal dara. jërëjëf dara du ma leen yàqal. lépp luñ dugg soo ba ngoon maa ngi ci biir loola. lépp luñ bañ maa ngi gën a bañ fuuf. lu seen bëgg maa la gën a bëgg fuuf. incha allah lépp loo xam ne kàttan la appel bi jëriñoo koy tex di ko xewlu it maa ngi ñaan ci dara sëñ Darou. yàlla yàlla xëpp ci mboolem. allahumma amiin amiin Ndiaye ak mboolem lépp. amiin Ndiaye lépp luy fekk ak luy aar. ak luy waar appel ba maa ngi ñaan ci dara sëñ Darou sax. yàlla noonu aaral ñun ñëpp. amiin Ndiaye loolee te ñu fi nekk ak ñi teew ñëpp bokk ko. allahumma amiin. gis naa liggéey bi dégg naa sëñ Darou gis na ko sëñ Modou Sa gis na ko. est-ce que alhamdulilah sant naa bu baax. jërëjëf te cant kanam la jëm. waaye mu tànk ginnaaw tànk kanam la am. jërëjëf waaye cant gi day sax dàkk ba yomal xam ne doo ci dellu ginnaaw. jërëjëf auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barkat Seexul Xadim ñu yëkkati kàddu ci ndigalu sëriñ bi xam naa tuut nañ ci lool ndax li mu wax daanaka ñëpp dégg nañ ko waaye sëriñ bi wax na ne mu ngi delloo am nuyoo ci ñun njaboot gi nga xam ne ñoo nekk ci diaspora bi ak ñi nekk ci Sénégal te àndandoo di yëkkateendoo ñuy njëkk a xamal sëñ bi ne ko njaboot gépp a ngi nii teew ci Europe ak ci Sénégal àndandoo nag ñu digaloon te loolu tamit di lu yàgg lu bàyyikoo ci sëñ Darou Assane muy lam doon ñaan sama njaboot nañ àndoo nekk benn di yëkkandoo di tegandoo loola moo jaar ca moom jaar ca doom ya wàcc ba ci sët yi ba ci yow mi loolu ngay digle fi nga teg sa tànk kon ñu dalal sam xel bu baax ci ne ndigal lool yi rek ci la nekk ba tax na bi ñuy ñëw ñu àndandoo ñun ñëpp ñëw teew fi Baye Talla Diop di suñ jëwriñ ñun ñëpp buñ ko tuddee rek mën nañoo tudd waa Italie gépp Alaaji Mbàkke Njoogu mi buñ ko tuddee tudd Alaaji Mbay Roqee dana mën a yóbbaale waa France Angleterre suñu Abdou Mbène ngi ni toog waa Allemagne ñoom ñëpp ñu ngi yabale waa Espagne ñu teewal leen fi teewal fi Alaaji Abdou Ndiaye waaye fekk fii tamit sunu mbokk yi nga xam ne ñooy añu bàyyi bu Sénégal buñ tuddee sëñ Xaadim Imam sëñ mu Ndiaye Assane sëñ Moustapha Guèye mii dana mën a yóbbaale ñëpp kon mel na ne njaboot gépp a ngi teew ci sa kanam
kon Baye Talla sëñ bi wax na ne ma ngi santaat yàlla bu baax ci àndandoo gi nu àndandoo di yëkkatandoo di tegandoo te mooy ak bëggam wax na tamit ma ngi ñaan ci kàttanu yàlla yonent bi ak Serigne Touba ak sëñ Darou Assane ak barke sëñ Modou Moustapha liggéey bu mag bi nga xam ne moom ngeen ko jox moom lañ ko jox muy daabar jii di tracteur bi nga xam ne daaw ba rek ñoo ngi ko doon lijjanti donte gis nañ yu bari waaye ni ko sëñ ma Demba Kanté suñ jëwriñ waxe sànq waxtu wu ne dañuy bëgg la gën ñu koy jox sunu kilifa waaye daaw ba rek gis nañ yu bëree bari waaye teewul nag ñu ne nañ def ndànk ba am li gën mën koo jënd jébbal ko sëriñ bi looloo tax ñu lijjanti tracteur bi ñu ngi ko lijjantee Italie yàlla dogal na ñëw na ma ngi ci yoon wi léegi mu agsi ñu jébbal la ko ci tuuru mboolem njabootu sëñ Darou Assane Ndiaye gi nekk bitim réew gi yëpp ak gi nekk Sénégal loolu tamit liñ ci jublu rek mooy dàkk sa bëgg-bëgg waxtu wu ne ak saa su ne njaboot gi ñu ngi lay bàyyi xel ci bépp ndigal bu jóg jëm ci njaboot gi ñu fas yéene koo jëfe na nga ko bëggee incha allahu rabbi kon Baye Talla sëñ bi nee na sant na bu baax nee na tamit lépp luñ bëgg ci liggéey bi nun ko bëggee noonu lay amee bu soobee sëñ Darou Assane Ndiaye kon nag nee na léppay am incha allah kon sëñ bi ñoo ngi lay jébbal liggéey boobu di waxaat amin rek kon nag nee na mucc rek mucc ba faaw waaw nee na waxi démbam mooy waxi teyam incha allah waaw nee lépp luy sunu bëgg dana ci dogu ñaan ko sëñ Touba ak sëñ Darou Assane ak sëñ Modou Moustapha kon nag amin Ndiaye lépp ñëw na. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu sëñ bi xam naa sax sunu nuyoo rek ci nuyoo gaa yu baax yi fi jiite yu fi jiitu tàmbale ci sëñ Dem Kanté mi ak sëñ Mbàkke kàddu yi xëy na daanaka gannaaw day ndigal moo tax du mën a ñàkk waaye daanaka li ñu waroon wax lépp wax nañ ko mooy suñu kat daal ñu ngi ciy jiital ñaan sunu borom ci barkeb sëñ Darou Assane mu yokkal nu soow fan ak sëg wér nga yàgg na ci sunu kanam ak mboolem njaboot gi yëpp ba liggéeyu sëñ Darou Assane bi nga xam ne tey da ngaa toog ab jotaayam sunu borom yàggal la fi lool tànd ko wér ba li nga ci yéene def lépp ak lam la ci yéene liggéeyloo ndax ku toog ab jotaayam rek ci coobareem la ndax lu moo liggéey ba noppi nga def ci lu kawe sa njort ci barkeb sëriñ bi noonu ma ko waxee nag bokk yëpp teew muy bëgg sëñ Darou Assane rek benn ak njabootu sëñ Darou Assane lépp lu ñuy def bu ñenn nekkee fi barab def ko noppi itam teewut buñ koy jébbal sëñ Darou Assane dañuy xam ne ñëpp ci am yéene moo tax ku ne la ñuy contacter wax ko jégal ko ñu ànd ca loolee ba mel ne ñëpp ko def tey noonu rek la demee ndax mbooloo noonu lay demee mooy kenn bu ne fi barab la muy def mbooloo mépp la ci yéene kon loolu rek mooy liggéey tey bii loolu yi nga doon sàkku muy jumtuwaay yooyu muy ab tracteur loolu te ne ci yoon wi di leen ak si incha allahu taala di loo xam ne lu am solo la ni ko bokkee waxee rek hëddiye nag yaakaar naa daa doon loo xam ne ñëpp xam nañ njariñ la ci nekk ndax sëñ Mouhamadou Moustapha mi ngi wax te amul lu dul moom amul lu dul sëñ Darou Assane wax nañ ne hëddiye jëm yëkkati woon doon ko yët sëñ Touba joxoon ko boole ko ay kaamil alxuraan wax sëriñ bi ci tegge ne ko li ma la jox day boole naa ci addi ji toll ne li mu suurtu la ne ca suurtu xadri muy alfa sahri jooje muy junj muy booba ab junni ci jamono jooja mën nañu wax ne fi bu ñu ko doon évaluer tey yi ay millions la kon lim bu mag la ko jox waaye la nga ci dégg ca waxina mooy nëwu ko xeeb na ko lool waaye damuwu ca ndax def na ko rek lim bu ba ca suurtu xadri daal lim bu toll noonu jox naa la ko sëñ bi it xam ne noonu la toll waaye wax nañ ne leetar ba sëñ bi bindaat di ko yónnee da koo caa xamal lenn ci njëriñal hadiya bokk ni ca lam ko waxoon ne ko hadiya day dana barkeel alal dana yokk wërsëg dana musal nit ci fitnay bàmmeel dana musal sax ci lekku sax ci bàmmeel dana tax mu raw ak maasam dana guddal aw fan waaye dana maye ngërëmal yàlla ba muy lim bi yàgg da ko wax ne ko hadiya da ci gën a bari yàlla rek moo xam na mu toll moom xam mooy buur yi kon loola hadiya ji yàlla tàbbi ca joojee ak yi ko jiitu ak yi ñëw sunu kanam yëpp noo ngi ñaan nga ñaanal na ko bu baax a baax mboolam muy ba ñu nekk bitim réew ak ñi ci biir Sénégal gi yëpp fu ñu fi nekk rek ni ma ko waxee léegi lu ñu fay def donte xer bu ñuy samp la ñëpp lañ ko yéeneel ndax loolu mooy bëggu Sëñ Darou Assane nga ma waxoon njaboot gi bi mu fi bëgg a bàyyi ko te mag ñi daa ko nettali ne na ngeen boole seen bopp mel na say xar bu ñu takk yetti buum
fonkal mu gën a am doole bu ñëwee di ca bajantu lu tax mu damm waaye buñ ko tasaaree parental bi ram na ko jàpp benn di ko damm te loolu wax dëgg yàlla gis nañ ne sëñ Tuubaa suñ borom dimbali li sëñ Daaru Asan bëggam googee ndax njabootam gépp takkatoo nañ doon wenn say te loola jamono yee ca gannaaw ku fi nekkal sëñ Tuubaa moo ko seede muy sëñ Sidi Muxtaar yàlla dogal na keroog jotaay bi fekk naa ko nii ma toog den ak yow noonu laa toogoon den ak moom mooy jamono bi ëllëg baara wàccee te mu toog noonu rek sëñ Cheikh Sylla ak lenn ci mag ñi ak taalibe yi muy njaboot sëñ Daaru Asan doon siyaare ji sëñ Abo Baraka ñu fa jàll ci Cheikh Sidi Muxtaar waxtu timis booba mel na ne sëñ bi waxtu wa da daan foto waaye ba mu yëgee ne njaboot sëñ Daaru Asan ñooñu la mu doon jàpp lépp da ko bàyyi génn recevoir nu ban waxee ba daane lam njëkk a wax mooy yéen njaboot sëñ Daaru Asan nii ngeen boolee seen bopp su ko ñëpp defoon daanaa noppalu daan ne bala maa am jàmm guy mbind gépp daañu def ni ngeen def mooy boole seen bopp kon loola moom làmmiñam sama nopp moo may kon nag loola mooy moo tax mu wax ne suñ borom dimbali leen sëñ Daaru Asan ca bëggam googee moo xam ne njaboot lañ boole seen bopp doon wenn say te loolu mooy dox ba nëgë ni noo ngi ñaan nga naanoon mu yàgg te sax te lépp di ngërëmal sëñ Daaru Asan waaye loolu lépp itam ñu ñaan suñ borom gën la fa yàggal te wéral la ndax ni nga ko waxee léegi ànd bi boobaak léegi nun bu booy dee am sunu sas mooy booy ci wet ngir sunu lompañ sunu néew doole waaye soo sas musta booy te loonu wax rek teg nañ ci bët waaye nag di sàkku nag nga dolli noonu ñaanalaat fan wu gudd ak wér ak wërsëgu yaatu ba li nga xam ne mi ngi ci xol yi ñu yéene ko ab taalibe bi moom damay faral di wax ne maanaam wërsëg rek moo ko jik ndax lam yéene ab sëriñam xol ba lam yi sax mënu koo tudd waaye bu ko sun borom baaxee wërsëg incha allahu taala dana ci def lu loo xam ne dana sedd xolam loolu kon noo ngi koy bàyyi xel bu baax di sàkk nga ñaanal na ko asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mooy Daaru Njaay Njaambur yëg ñu joxoon ndigal ne nañ ko yeggale yàlla dogal na njaboot gi yëpp ni ñu ko waxee woon ci tracteur bi rek noonu lañ ko songewaan Europe ak Afrique ak ba ci Sénégal gi taxawaay boobu tamit biñ ko déggee lan yaatal liggéey bi yëpp jëwriñ yi nga xëy ñoo nekk bitim réew jëwriñ ju nekk ci soññ ak njabootam ñu ko waxee woon sànq rek li tàmbale Italie ba ci France Espagne Portugal ba ci Angleterre Allemagne foofu tamit ñu leeral la sa njabootu bopp gi nga xam ne njabootu sëñ Daaru Asan Njaay lan ku ci mel ne sëñ Ousmane Njaay mu sëñ Abdourahmane ak sëñ Mbàkke Njaay moom sëñ Mbay Falloo ñoom seen taxawaay mat sëkk ñu soññi njaboot gi ba yàlla dogal na liggéey ba ñanga ca song nañ ko tamit ba la ca war a def lépp mën na ne yemb na karo yi tamit Daaru Njaay waaw karo yi tamit yóbbu nañ ko fa waaw ba fi ñu toll nii ña ngi fi ajjuma jële weesu fa leen yendu ji weesu yi tamit liggéey bi nga woote woon fii moo tax ñu leen nan jéggal ba bay ñëw waaye ñu lay xamal na rek ndigal la ña nga ca ñu ngi lay ñaan na nga ñaanal ñu ban yeggale ko jàmm ba jébbal la caabi ji. saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su ne fii si Darou Ndiaye